wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi jërë ngeen jëf yéen yi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak ñun ci opération defar yooni Touba yi xam ngeen ne bëri na point yoo xam ne nii tàmbali nañ ko lu ci mel ne saxaw gi gis ngeen nii nga xam ne nii noonu la ñu dindee mbalit mi fi nekkoon ak ban bi gis ngeen tey jaayante yi nga xam ne nii chauffeur camion benn yi def nañ ko fii ñu taxaw nii fi ñu la daan wooyee it déggu saxaw gi lu toll ci 576 camions 16 mètres cubes waaw 576 camions dóor nañ ko fii ci saxaw gi mbokk yi juróomi téeméeri camion suuf ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn def nañ ko fii incha allah lépp rek ngir bëgg yoon wi talli ñaret ba yegg ca taliba te niveau te lay doon it ndax lépp ci xam-xam lañ ko teg moo tax gis ngeen camions yi nii nga xam ne noonu la ñuy dikkee gis ngeen nii nga xam ne noonu la ñuy paagee suuf si fii waaye yoon wi yëpp nii rek lay demee ba nga xam ne lépp lu ñëw nee nañ après dina ci mën a tegu liggéey la boo xam ne nii day sax te dina dëgër incha allah gis ngeen kër ñang noonu la ñu ko def gis ngeen kër Sëriñ Ñaan Diop tàmbali nañu sax beneen xeetu xeer wu ñuul wi nga xam ne nii moom lañ ciy sotti ndax fii dafa amoon benn guy gu fi nekkoon ñu déjjati ko kon xam ngeen ne dina def kàmb goo xam ne day laaj remblé waat bu baax a baax a baax liggéey bi daay mbokk yi mu ngi dox ndax jokkoon nañ ak ingénieurs yi nee nañ amuñu benn problème lépp lu ñu soxla ci wàllu matériel mu ngi ñëw lépp lu ñu soxla ci wàllu jumtukaay mu ngi ñëw waaye tey nag gis ngeen suuf si nii nga xam ne noonu la ñëwee ñëw na ba weesu lu kawe njort 576 camions mètres cubes xam ngeen ne loolu Serigne Touba rek am lu mel noonu kon nag lii lañ leen bëgg a présenté tey ci saxaw gi wanaale yeneen barab yi nga xam ne nii ngir dalal xelu ñi nga xam ne seeni jaayante dugg na ci liggéey bu am solo bi di defar mbeddi Touba yi defar mbeddi Touba yi nag yaakaar naa ne kenn ku nekk sa yéene tey boo ko mënoon yaa koy defal sa bopp ndokk bi nga xam ne taalibe yëpp ñoo ànd maasendoo ki yore ñaari téeméer ki yore million ki yore fukki million ba ki nga xam ne moo ci joxe ñaari téeméeri million waaye it di ko ànd aussi ak état du Sénégal ndax ONAS ak AGEROUTE ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi en parfaite collaboration ak commune bi nga xam ne mënoo def dara ci dëkk bi nag te jaaree ci conseil municipal bi kon ñu bàyyi leen rek ngeen xool liggéey bi fi mu toll ngir nag ñu gën a jaajuwaat liggéey bi nag comme niñ koy waxee rek yitte rek la dina yàgg dina métti dina tar waaye dina sotti ci kàttanu yàlla wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat wasalliyan alayhi abdal salaat waalihi wa sahbihi sawi silaat وكل من قدمني أوسارا فنجني واغفر له أوسارا وكل من عابني أو مالا إلا يفعل خدا أو مالا وكل من ستمني أو لاما فأبلغ توبة واستسلاما وكل من أساس النوبيا فليقل قلبه يا ربي فلتكفني عسى جميع العالمين ولتقضي مسا يا رب العالمين وجل بنائي بناء وافيا يجرني إلى خيور سافيا وجل بنائي بناء ñi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax ci ndigal lii nu jox ndax ab taalibe ku ko joxum ndigal rek da nga koo bëgg a dimbali kon nag ñi ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax di dolli ci liñ ko santoon xam ne buñ mënee lii sëriñ Touba rek a tax ñun nag taxawaay bi transporteur yi taxaw ak chauffeur si bettuñu woon ndax yàgg na noo taxawee lu mel nii ci liggéeyal sëriñ Touba kon xamoon na ne bu ndigal li jógee jëm ci ñoom niñ ko bëggee des na ko amee ba tax na transporteur yi wax dëgg yàlla ñu am pas-pas lan ci liggéeyal sëriñ bi transporteur yëpp na leen danoo bëgg oto yëpp dem jaayante ji ak sëriñ Touba nu liggéeyal ko ci appel ba waxoon naa ko ne bëgguma nu des gannaaw ci Touba ca kanam danoo bëgg ñu nekk ci Touba ca kanam ñun transporteur yëpp nu nekk ca kanam ba wax dëgg yàlla noonu nu ko xalaate woon ba waxoon ne bëgg noo des gannaaw wax dëgg yàlla ku ñëw fii tey xool oto yi ni ñuy jaabantee di dem ak a dikk nga xam ne defal nañ ci seen pësteef ak seen yitte ba mat sëkk wax dëgg yàlla. ndax mën ngaa xam ñaata oto ñoo fi nekk fii ñu toll nii. waaw oto yi nag bari na ndax buñ wootee du nekk sax di lim oto yi dañ naan képp ko am oto rek na nga ñëw ba nga xam ne kon kenn du des ñëppay ñëw
kenn mënut a jënd suuf fenn képp ku xëy rek ci Touba Ca Kanam ngay xëy. kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sàkku ci Serigne Abibou moom sëñ Fallu mu jottalul nu ñaan gi may ñaan loolu transporteur bi màggaleen ko Serigne Mountakha ndax xam ne bu nu ko ñaanalee danañ ko am ba Serigne bi bu joxetee ndigal nam ko bëggee nu defal na ko ci li kaw a njortam te duñ ko laaj dara. di wax ni alhamdulilahi rabil alamin ndax liggéey Touba Ca Kanam bi comme niñ ko waxee woon ca avant première ba moom la ñuy doxee tey nii muy li nga xam ne mooy regroupement benn Touba tama Pambay mi nekk ci bopp bi di président bi yàlla dogal na xëy nañ ci tey wax dëgg yàlla itam liggéey bi ni muy déroulé macha allah. di wax ne nag mboolem koo xamante ni bii ne nii yaa ngi nekk ci dëkk bi di borom camion wala ngay chauffeur bu yor permis day liggéey ci benn ñu ngi la ciy woo te bëgg ñu xam ne maanaam lii du benn yoon bii dañoo bëgg heure buñ ko soxlaa ci kattanu yàlla wooñu ñu ñëw teew defe ko niñ ko bëggee ndax loolu moo ñu fi baax ndax regroupement bi ku ne xam ne alali Serigne Touba la. mbokk yi liggéey baa ngi noonu kon yitte rek la lii nag dañu koy def ngir gën a dalal seen xel xam ne kat jaayante yi mbokk yi lii rek la jur liggéey baa ngi nii mbokk yi yaatu na dana yàgg dana métti waaye nag li ci ëpp solo mooy dina baax yitte rek la loolu Serigne Mountakha ko wax. ndax man yitte moom dama ko yëmal wala dara te yitte rek la yitte man yëmaluma ko dara te yitte rek la lu sotti rek gannaaw dogul sa borom gannaaw yitte ko sottal yitte ji nag ma gis ci yéen moom wax dëgg yàlla yitte ko mënut a weesu. wajalilaayi maskani tubabat misras mi abi jaayi xayri man abat